yu gàtt lay doon parce que ñëpp xam nañ ni tey le dernier jour campagne et que minuit war nañu arrêter toute activité politique may féliciter bu baax a baax sama ñaari frère sama ñaari xarit muy Ramon Kota mi taxaw sama wet ak Ablaye duma ne guleet ci yéen foog naa ku dëkk Koulinguignane xam na seen taxawaay ci quartier bi et xam naa ne vous êtes des fiertés pour Tivaouane Olof Ndiaye nag daf ne ku def li la war wàccoog li la wër li leen war rek ngeen def seen mbokk aye seen mbokk soxla ngeen bàyyi ñëpp téye ko foog naa seen jàng wàcc na surtout ni ngeen ko defee dafa neex ci xol ndax wax ngeen ko ñëpp dégg waaye jëf ngeen ko aussi ñëpp gis kon ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax li Ablaye Mboup wax sama digganteeg yéen doy na sëkk yéen xam ngeen man xam naa ñu ngi bëgg a yàgg ñuy rafetlu bu baax a baax initiative bii ngeen jël ngeen defal ko aussi ku ko jar parce que maa ngi ko doon wax pendant 20 jours foog naa ñun ñëpp ku ne am nga lu la ëpp sa soxla waaye bu ñu bàyyee suñu soxla ànd ak l'honorable député Massata Samb parce que dañoo am yaqin ni daf ko mérité honorable Massata Samb dañoo def 2 ans à l'Assemblée nationale waaye ci 2 ans yi bépp taxawaay boo xam ne député war na ko taxaw pour représenter son département Massata Samb def na ko ba mu mat sëkk bu ñuy lim ay réalisation duñ fi jóge waaye bu loolu weesoo dama jàpp ni nit mbokkam balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare et que honorable Massata doomu dëkk bi la ñu xàmmee ko mu nekk jàmbaar ci dëkk bi kon ñun ñëpp dañoo war a laxasaayu jàppale ko alhamdulilah bañ ko xamee booba léegi ñu nekk ci waaye sunu xel gën a dal bi ñu jëlee liste bi toftal ci sunu sœur ma jigéen mbay li Ablaye Mboup wax dëgg la foog naa ku jege honorable Demba Diop Sy xam nañ la ci fulla ci fayda ak ci jàmbaar kon ñaar ñi buñ leen amee sur la liste départementale yàlla def ñu am mandat amaat ko ñu investiraat ñu sur la liste nationale man dama jàpp ni sant yàlla rek moo ñu war laxasaayu ba au soir du 17 novembre yàlla may ñu ndam jërëjëf fi may daanelee jërëjëf fi may daanelee mooy que mbéju kanam borom moo koy fajal boppam foog naa ku xotti war ma sunu kilifa diine ñu xotti sa war ma foog naa nag junj doy na borom xel au soir du 17 novembre ñu wan nouveau régime bi ne amuñu lu dul. je pense que ni comme li ma waxoon démb rek Ablaye boobu pratiquement wax na lépp yaakaar naa ni gars yi avant may commencer il faut que ma nuyu ñi nga xamante ni vraiment tey ñoo waral bis bi quoi Yaya Diallo vraiment ñu ngi lay nuyu. di nuyu Massata di nuyu ma jigéen di nuyu sunu grand Jalimar di nuyu ñoom ma jaara di nuyu vraiment ñi fi toog ñëpp di nuyu sunu papa sunu lépp Demba Diop Sy vraiment avant ñu di taxawal lii dem nañ toog waxtaan ak moom. je pense que ni di nuyu aussi première occasion bi di nuyu Pape Toro di nuyu tamit Souleymane Khoule ko am vraiment ko am njëriñ la mi ngi liggéeyal liggéey ba mu solo di liggéeyal ñoom Khoule Kassé di liggéeyal ñoom Habib Dramé di nuyu ñoom Mame Diaw Mbaye surtout Mame Diaw Mbaye ci engagement am ak ñoom Modou Gueye vraiment di nuyu suñu tàmboor bi nga xam major bi nga xamante ni mooy Mass Moudou vraiment mu am njëriñ di nuyu te aussi maire Ndeye Mbaye mais nag avant tout ñu delloo njukkal suñu benn grand boo xamante ni moom fu ñu waxee il faut que ñu remercier ko muy grand Atou Seck Atou Seck mii ci mbooloo ni waxe Atou moo ne noonu Ramon yaa ngi Ablaye Mboup ci loo leen mënti nekk man MDT laa bokk yéen laa faral ma kenn ku yéen Atou suñu grand la boo xamante ni booba léegi mu ngi ñuy appuyé kon ça fait l'occasion képp koo xamante ni vraiment seet nga ak moom lu baax seet nga ak moom loo xamante ni nii teraanga jiina la ko c'est le moment ou jamais pour nga fay ko mooy lan mooy ngeen voté ko massivement le 4 parce que grand la boo xamante ni en temps de paix mi ngi jàppale képp ku dëkk Tivaouane mi ngi jàppale képp ku dëkk Tivaouane te ñun moom am nañ fierté am contentement mënuñu yéen laa àndal mënuma bàyyi def te du ma remercier aussi ñi nga xamante ni mooy ñoom Jaaja ñoom Ablaye Seck ñoom Lala Ndour ñoom Awa Ndiaye waa MDT ñi nga xamante ni vraiment fu leen woo yu ñëw
waaw je pense que ni wax ji jeex na quoi wax jeex na looy wax pendant des mois di ko wax pendant des heures di ko wax ba mu def tuuti non looy wax da xamatu ko quoi li ñu des rek mooy ñu génne carte yi ay carte mooy gagné du ay wax mooy gagné du ay waxi théorie la ay carte électeur yi moom mooy gagné bu jour boobaa ngeen jël côté bi kii feuille bi Amadou Ba nekk ngeen dugg ko ci urne yi ñu gagné massivement école 4 ñun suñu problème mooy école 4 te ñun kuli leen dëkk ñi fiy ñëw nag di leen jéem a proposé xaalis ñun ñi ñooy kulier pur et dur ñun kenn mënu noo jënd ci problème xaalis kenn mënu noo wax loo xamante ni ñu jaaxal la ñu ngi leen ñaan daal képp ku dëkk kuli ngi jàll ak li ko wër bu jour boobaa nga ñëw votel Amadou Ba liste bi nga xamante ni Amadou Ba moo na ci photo bi ñu takk verre yi humiliation la ñun ñu dëkk kuli fii ndaj lu ne ci waa kuli ñun ñuy gagné fii école 4 loolu humiliation la suñu frère Massata Samb bii nii buñ ko bëggee gis disponibilité am fii lay jaar comme ni ko Diallo waxee fii lay jaar bu dee dem assemblée ñu mun ko gis amul benn difficulté pour gis ko keneen ko la fi voté tamit doo ko gisati Yaya Diallo ñu ngi remercier baax a baax ca taxawaay di remercier Souleymane Khoule di remercier ma jigéen dong wax jeex na jëf ci des ñu ngi leen ñaan képp ku dëkk ku li ngi ñaan ak li ko wër bu jour boobaa nga voté liste bi nga xamante ni Amadou Ba moo ko dirigé maa ngi jéggalu ci parole yi di leen wax rek ni vraiment nous sommes confiants Massata Yaya ma jigéen Diop si boo leen tëddee nelaw leen parce que ñun lépp lu ñu xamante ni mën nañ ko ndax ñun ñaan dafa am solo te ñun nag Serigne Babacar Sy mooy sunu yaakaar fii ak fële kon dañuy ñaan ci barkeem honorable Massata yaak honorable Yaya ak honorable Madjiguène Mbaye ak honorable Demba Diop Sy ci barke Serigne Babacar Sy le 17 novembre balaa 20 heures yàlla na nu ne yéen ñëpp ay député ngeen. wax ji nag du gudd li ñuy wax rek mooy boobu ba léegi nit ñaa ngi ci campagne électorale ñu war a voter le 17 novembre daanaka ñëw na dañ leen doon woo rek pour gën a dàbbali dañ leen doon woo pour gën a dalal seen xel ndax bu coono dee maye bu yéene dee maye bu yëkkati lu nu am muy sacrifice physique wala sanguin wala même financier sacrifice de temps lu mu laaj ñun insha allahu rabbi dinañ ko def pour ndam am yàlla nag moo yor ndam yàlla nañ ko yàlla jox waaye nag honorable ngeen may ma rek ma gërëm sama gaay yi ma àndal muy Habib Trabé di Modou Gueye Ndiaye di Dial di Mandaw di képp ku ci jàpp rawatina nag sunu ñoom booy fay ak ñi nu àndal ñooñu amuñu seen fay kon yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ñoom Mara Cheikh ñoom Motsi ñoom ñëpp seen groupe boobu ñun amuñu ak dagg sa lex ñoom waa dagg sa lex amuñu seen fay yàlla leen yàlla fay nuyu waa MDT Lalla Ndour a ngi fi ak Awa Ndiaye Ndour Ablaye Seck ñëw na ak Jaaja comme waxtu baa ngi jot ñun duñ monopoliser parole bi mais di wax rek honorable man ak sama waa ji muy Ramon barke Serigne Babacar Sy bu nu doon jox ay milliards deret gin bokk ak yow ak kóllëre gin bokk ak yow ak xadara bin bokk ak yow moo nu ko gënal parce que lu lay xañ sa ndam du jóge ci ñun Mami Mbaye ngi nii toog xam na li nu bokk kon ñun sunu taxawaay ak ñun ñi mel ni ñun ak ñun ñi tënku non danoo war a fexe ba ndam am ñuy nuyu au passage monsieur le maire Jalimar mi ngi noonu ñëw nuyu ma jaara ak ñoom Chérif mooy le coordonnateur du comité électoral xam naa dafa jàppoon mais honorable di la wax ni rek xëy na nit ñi toog nañ fi ba mu yàgg ngeen yéex a ñëw waaye insha allahu rabbi le 17 lépp lu ci war dinañ ko def pour ndam am ma jigéen ñu lay yóbbante nuyoo ci honorable Demba Diop Sy wax dëgg yàlla woo nanu ñu toog ak moom te laata mu ni woo yow moomu danga maa woo ñëw sunu kër ma am lu ma la wax
te ñun amuñu ay milliards yoruñu ay 4x4 mais am nañu sunu ngor am nañu sunu fulla am nañu sunu kaddu danañ fexe ba lu ñu wax ak sunu moroomu nawle lay jóge ci yow lay jóge waaye du jóge ci ñun. lii may wax nag dama koy waxal Tivaouane gi yëpp waxal ko quartier bi yëpp waxal ko zone école 4 mani ñu xoole ba Massata bañ a gagné école 4 loolu gàcce la ndax moom la ñuy yendool moom la ñuy yeewoo ndool ñu nag moom ak baayam la woon yàlla na yàlla yokk leeram ku ci nekk fii Tivaouane ma Yacine Samb am la lum la ci kon c'est l'occasion pour nous ñuy profiter ci occasion bi tamit di rendre hommage ak di ko ñaanal yàlla maam Ngañ man kenn la woon ci moom yàlla na ko yàlla yërëm kon daal honorable guddi na monsieur le maire Gora Mbaye mi ngi ñi ni moom lu nekk la daj lu ne dégg nañ ko ci campagne bi nag mais ñun yàlla dogal na ñi ngi sant yàlla yàlla dogal na politique dañ koy def ak ay vertu mais defuñu ko ngir ay vice beneen bi ci des Tivaouane nan fexe gañe ko ndax Cheikh Omar Diagne wax naa ko démb te man loolu dama koo gëm ku taxaw ni Tivaouane gàmmu Tivaouane fi leen ni rawale xaalis bi nu sàcc fi leen koy blanchir ak Touba dama ne nan am sun fulla ak sun fayda dóor koy carte ba bu ëllëgee bala muy waxaat dana remuer la langue 7 fois avant de parler. Honorable Yaya Diallo encore une fois merci yow xam nga man xam naa loolu démb la tey di soog a ñëw vraiment daal ñun kontaan nañu wëz yow amuñu sa fay ñi ngi guddal sax te waxtu baa ngi jot mais Massata jàppal ni daal billahi barke Serigne Babacar Sy lu lay am ndam ci la ñu nekk lu la koy xañ bokkuñu ca doxuñu ci xalaatuñ ko.